ba léegi yàqu. waaw dëgg la. mbaa mu delluwaat. ñu ngi lay jaajëf nag na fexe góorgóorlu rek. na fexe góorgóorlu. jërëjëf. jërëjëf. defe naa ne waa Touba Belel gis nga li nga xamante ni nii moom moo jot a am waaye ci ambiance ba léegi waaye ku gis ñi nga xam ne. waaw comme pare nañu combat bi doom nay maa ngi lay nuyu. waaw ziar nañ leen Baye Fall yéen ñëpp di leen nuyu. yaa ngi Touba Belel TV Touba Belel TV. yàlla seen jàmm yàgg te xam ne mbër day indi ndam. barke Cheikh Saliou Mbacke ñu koy ñaanal. mais xam ngeen Tafatine. Tafatine Baye déggoo lu ma la wax tey nga xam ne du dara. ndax la barke Serigne Bamba parce que ñun ki ñu indi dañ koo xam wóolu ko booy bu ndaw 2 ans 2 ans. Sakane. déggoo lu ma la kon daan continuer mer maîtriser rek la ñuy dund. barke Serigne Bamba. mais xoolal tiset yi xoolal ma tiset yi xoolal ma lii. lii dafa garaaw. dafa garaaw waaye yow waa doom nay. noo leen paree tey combat bi. non combat bi moom waaw dañoo bëgg ndam. ndeysaan. waaw mbër day xeex day bëre. day xeex day bëre. day xeex day bëre da ngeen a xeex ak Tafatine. dañ koy duma. maa la ko wax. dama violence. nga ni ko waa bool. ñu leen woo si non à la violence. waaw lu important. Pikine ñun Pikine lañ dëkk. dëgg la mbër noowul la. waaw ñu ngi wax waa bool nañ ñëw si jàmm. mbër daan ko si jàmm. mu ñibbi si jàmm. mu ñibbi si jàmm amul xuloo amul xeex. amul xuloo amul xeex. jàmm gi neex na. dañuy am ndam gaynde. dañuy am ndam. ndeysaan boo ñaa ngi noonu. mi ngi waaj a génn. fi mu ne nii làmb day difficile. ndax ku ne xam na ni. fi mu ne nii boo ñaa ngi noonu ci buntu kër gi. ñu ngi koy sotti benn butéel boo xamante ne nii. benn xaatim la ñu jël. tiimale ko. waaye fi mu ne xam naa ni. ndeysaan fi mu ne làmb day tërës. ndax kenn ku ci nekk. la nga doon waaj doon sonn lépp. ay minutes ci des doom nday ndeysaan waaye booy ñaa mi ngi noonu xoolal ma xale yi ndeysaan xoolal ma xale yi dafa saf suukar waaye waa Pikine yàgg nañu ak lii ndeysaan di ngeen ko am en direct ci Belel TV Touba Belel TV Mbela waaw ndeysaan booy ñaa ngi noonu ndeysaan xale yaa ngi ñuuxu Boy Niang ngi noonu ci buntu kër gi ndeysaan Boy Niang ngi noonu ndeysaan mais noo leen di waajee. dem stade rek bëre daan. noo gisee Boy Niang. mu ngi xool ko. nga ni ma. wóor na yàlla jàng ko rek deseere. gis nga. dafa di jënd dërëm. ndeysaan ñu ngi koy sotti benn bidon 10 litres. ami ah. xale yi dañoo xër. Boy Niang ngi ci buntu kër gi ba léegi. di def ay débat dem. ndeysaan. waa Pikine ñëpp a ngi ci ginnaawam. ñëpp a ngi ci ginnaawam fi mu ne nii. ndeysaan xale yi rek ngay dégg. déggal li. ndeysaan cey làmb ngi nii ndeysaan ñu ngi naan ku solo lu rouge rek nañ ko dindi ndax làmb ku ne xam na ni daa am ay tegtal Boy Niang ngi noonu Boy Niang ngi dugg Boy Niang dugg na Boy Niang dugg na ñoom maa la wa ngi noonu ci kaw oto bi amul xuloo gaay ah Boy Niang ngi dem Boy Niang ngi dem ndeysaan ànd ak waa écurie
Diop fi mu ne lamb day doy waar. barki Serigne Touba lamb ji doy na waar. ah. lamb ji yéeme na. lamb ji doy na waar. lamb ji doy na waar loolu boo ñaanee noonu di dem. mais gis nga mbooloo mi am na. pare que mën lii. ndeysaan. waaye gone gi ñaa yàlla na ko yàlla may ndam. ndeysaan. xale yi Pikine nanu dal. xale yi Pikine ànd ak tel nanu ànd ak dal. ndeysaan. nanu ànd ak dal. ndax fi mu ne làmb. gis nga de mbëru Pikine la xam nga ñun ay doom Pikine lañ. dëgg la ñoo doxantu si woon rek xam nga pour xool suñu mbër bi mais am nañ si moom confiance. am ngeen ci moom confiance am nañ si moom. am ngeen ki muy bëreel Tapha Tine. waaye Tapha Tine comme mbër la comme mbër yeneen yi rek. déedéet du ko mbër yeneen de. non bien sûr dañ koy jàpp ko daan comme ni ñuy daana yeneen mbër yi. moom ngeen indi. waaw. li woon def nañ ko ba pare. lan ngeen waroon def ta def ko. mooy lépp mat na lépp fi xam lu des dem jël tamit noog incha allah rek. jeex na bu jeexee na amatu. loolu wax ci violence. non violence la Boy Niang mooy ambassadeur non violence. tey ku gis Philippe tey ci mbooloo gisoo fi violence. tey ñëpp wàcc ñun du ay nit violence ñu ay nitu personnalité lañ. dëgg la soo gisee ñu wàcc ñëw dar Boy Niang dafa am lu ko waral. te ci kanam tuuti dina xam lu tax ñu waroon loolu. ci kanam yàlla may nañ yónni yàgg. bu jeexee jeex na. ndeysaan mi ngi noonu defe naa ne dégg ngeen ko xale yi boobu ba léegi ñu ngi fi ndeysaan di leen jaajëfal bu baax a baax. maa ngi koy ziar. ndeysaan Ousseynou ngi noonu. papa maa ngi koy ziar. ndeysaan borom. Thierno ni ma la ko waxee rek. borom affaire fa ma ngi noonu. waaye gis ngeen koñ bi. ku ne xam na ni boobu ba léegi xale yi ñu ngi woon ci jàppale di jàppale mbëri waaye ba léegi nag am na ñoo xamante ni ñoo fiy des. ndax damay faral di dégg. bëggee di la ziar. ñoo lay ziar bu baax a baax a baax. lu waral sa teewaay tey. ñun la waa Tivaouane dañoo jógee ba Tivaouane pour supporter Boy Niang. Tivaouane ngeen jógee ñëw. indi 5 car mi ngi taxaw fii nii pour ci kàttanu yàlla pour yóbbu ndam. bëre daan ñibbi lim ñu xamal. loo yebee Boy Niang. lu dul fair play ñëw def li mu war a def liñ ko digal liñ ko xamee woon càppaa coli bi jàpp daan ñu ñibbi. jàpp daan ci kàttanu yàlla. jërëjëf. incha allah ndeysaan ñu ngi lay jaajëfal. ndeysaan ñëpp kontaan nañu. ndeysaan yaay booy maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay ku ci sëtu. dafa mel ni sa yaram dafa daw. sama yaram dafa daw max li dafa daw yaram. ndeysaan. man nag doomu Pikine laa. ndeysaan. mais Eumeu Sène mooy sama mbër te Boy Niang yaayam sama xarit la. dëgg la. muy Eumeu Sène di Boy Niang di Ama ñoom ñëpp laa boole yemale. di ñaan yàlla suñu borom si barke Seydina Mohamed si barke sëñ Babacar Si yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy ni mu sedde nii tey jii yàlla na ko yàlla xolam sedde noonu. boo gi Boy Niang nag na tey. na tey. loolu nga koy digal loolu laa koy digal nga Tapha Tine du mbër. Tapha Tine du mbër. ndax lan yaay booy. amul expérience. amul expérience. waa Touba Mbella defe naa ne yéen a ngi koy dégg de dégg nga suñu yaay booy. expérience moo xam la nga ni. xam nga tax man la amul expérience. waaw. dafa yaakaar lépp xeex la. Tapha daa gaaw a mer. dafa daa gaaw a mer. daa gaaw a mer xol bi dafa gaaw a mer. léegi nag Boy Niang li ma koy digal. na tey coxaas ko si xeex. waaw mu yaakaar ni Boy Niang day xeex. waaw xeexul mu nax ko plaqué ko daan ko loolu laa ko sant. nga ni ma waaw loolu laa ko sant. waaw jërëjëf yaay kay merci beaucoup. ndeysaan dégg ngeen loolu waaye ba léegi ñu ngi kër Boy Niang ndax damay dégg sama damay dégg ndeysaan fi mu ne nii fi mu ne làmb ji ndeysaan ndeysaan waaye yaa ngi naa kii defe naa ne doomu Boy Niang waaw sama xel daa dal. waaw kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw merci beaucoup. ndeysaan ba léegi rek mbokk yi ñu ngi biir kër Boy Niang dem na waaye ba léegi ñi nga xamante ni nii ñooy ay dëkkandoom nekk ñi nga xamante ni ñoom la doon nekkaaleel dinañ ñu wax kan mooy Boy Niang wax ñu ay qualité am wax ñu nan la nekkee ci biir kër gi waaye ba léegi duñ leen bàyyi dañuy dugg
xoolal sama yaay ji ni mu def. barke Rasulilaay. di bëgg lii lépp ci Boy Niang. waa ci Boy Niang rek suñu doom ju baax ji. ndeysaan. di ko ñaanal ci barke Serigne Fallou. doom ju baax la. ndeysaan. yàlla bu mu am gàcce géew ñi ngi ko koy ñaanal de. ci barke Serigne Fallou Mbacké. doom ju yërëm ndeyam. di bëggi bokkam. ju am yar. moom ku ko xam-xam ne jëfam ëpp ko xam. ndeysaan. yàlla na koy yàlla defal ndam. bu léewtoo rek na sëñ Fallou bëri. mu jox ma cër jox ma respect fu ma ko vocalé mu tontu ma fu ma ko woo mu wuyu ma dama koy ñaanal ci kattanu yàlla ndegam am nañ ci maam Cheikh Ilim dara ak alaaj Samba Ndukumaan Seck mi nga xam ni moo jur Cheikh Ilim Mbaana ko jur Boy Niang yàlla bu ko tafaatin gis yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy ca muy njëg laayam lii lan koy ñaan. léegi dañuy jëm ci yaay ji. maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar. yaa ngi ci Touba Mela. yaa ngi ci Touba Mela TV. maa ngi leen di fay. mais fi mu ne xam naa ni ku ne xam ne yaram daw na. doom ji bëri ak xolu yaay. di ñaan nag ci kàttanam yàlla may na ndam. kàttanu yàlla barke Seydina. bi nga génnee gis xale yi ni ñu toppee Boy Niang. mu leer na ni fi mu ne Pikine kenn toogul ñëpp ñëw nañ gën a si ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang. yaram daw na ndax dañoo bëgg Boy Niang am fu ñu ko teg. yaram daw na. waaye nag yàlla bu yaakaar tas yaakaar. lépp nag ci moom la. lépp ci Boy Niang la. xale boo xam ne bu am yëg am teraanga bëgg ay waajuram bëgg ay magam bëgg mbokkam jàmm rek ngay am. lu mu am man la ko jox ak ndabaayam ak i waajuram. mënoon naa dëkk fu ne. waaye dafa dëkk fii bu xëyee jàkkaarloog man. léegi la ma jox kuy woo xam ne de ñeent fukki junni may la ko yeewi ko teg. ma tibbee ko ci sama xol bu la baayam taxaw mu dox ma ko loolu la nekkee ak ñun ñu ngi ko ñaan ci kàttanu yàlla barke Seydina Mohamed yàlla mënu yàlla gàcceel. yàlla yaa booy mais combat bi bokk ci yenn combat yi nga xam ne combat bu mag la ci moom di combat bu rëy tey nu ngeen ko waajale. teg lépp ci loxo yàlla rek yàlla rek a man kenn mënul yàlla rek mooy ku mag ki ku rëy ki ku mën ki koo xam ne lu mu la may rek sax nga kontaan lépp rek lan ko teg ci loxo laawul. sama waa looy wax Tapha Tine looy wax Tapha Tine yan kàddu nga koy yóbbu. doom la sama doom la Tapha sama doom la ñoom ñëpp benn la ñu ku ne ñuy mayante xaalis ñoom ñëpp benn la ñu yal na leen yàlla may wér may leen doole kàttan ñu bëree ko ci bisimilahi rahmaani mu yegg alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanal nag Boy Niang am ndam. yaay booy di nga seetaan lamb ji di nga seetaan lamb ji. dama koy seetaan nag. waaw dama koy seetaan. dama koy seetaan. ndeysaan jërëjëf waaw. ana mi suñu jabaru càmmañ la suñu jabaru càmmañ la ana Njaay lii du sens mérite la ci moom ndam moom incha allah rabbi dafa mel ni téye nañ ko suñu loxo ndax ndayam liggéey na ko fi nag bu dee liggéey nday rek mooy feeñ yal na ko yàlla def jërëjëf ndeysaan ñu ngi leen di jaajëfal